suñu ay rax ñoo fi nekk suñu ay mag ñoo fi nekk suñu ay chamine ñoo fi nekk senegal ben pop la kenn waru ko xar ñaar waxa dëgg da fay joy parce que ñu dafa ñaaw lu tollox ñetti fana ngi ni lu tollox ñetti fana ngi ni ñu ngi chamar lo ak xare yi alors xolam mo fess dëkk ci dëkk nitu fitna sonu di wax yeen ñepp yam kif kif la 69 lima ci gëna metti di gis boy di dé rew mi ñi ko fi jité yeppay roy lu ci fer nacc ba ciowlu di jeex suñu rongoñu du fer nacc bu dem jant bi feek ñolo folli bul reey gaddu sa col di tuité suñu jabot bi di dé mënu ñu tok di muñ rek di len xol ñu ñuy reey naw mu politicien duma politique man kuy tankam lu kilifa diiné dumay wax lu muy dégg suba yaaru sa netalé say dom suñu tay ndaw yi prison lañuy xéssé né col lañuy gëj ndox bi jox nga ko macron moldu jaw bu gis jeun police ar lañ ko santone tay ñuy dorniti gën maire bu si ñak sa dom yu xu woy fuñu jëm xex bi ñepp si d'accord ndox ñom yoon bu ñu jël mënon nañ la denk kasso bañ la jox suñu dëkk palay moy denc sacc rebeus tej ñi tu dëgg du medd ngeen ñu fokk me nervi rek du doy bamel du teeku deedi dox na lert ci seeni nopp beut bu rusul toj loy doy jaamu rew bu mënul dox jaay suñu pétrole bu ñuy sangu ñuy genn wuti ndox tal suñu alal bu ñu fippo nga genn tukki daw jang am diplôme me jaratul me dem di wuti job ku febar denga hôpitaux yi amul gaz loy jël ci ku jaay sa mam yi da fay lew ni auchan tiaga duñ ko nax ñaari yoon duñ la jox 3ème chance doyna deret tu bado lo dotul cimetière france deret di touru mo gën drapeau bi di ciubu rew may mësa nguuru dañuy fenn ñi lay du nguuru gëmal yalla té dem sa lënd may da fa leer jarul nga ñi téré marché parce que jaay nga sa rew do ko ñi jangal ni ñi raxas so xam nañ say loxo setul taxaw leen di jog politicien balit sax da ko xeexlu maki idi ñass tank demo leen abal ñu match bi du tass ñu bañ dëkk bi taggé gën di sacc ci bir mbass bu si sa dom déwon yemal nga ko fi bu yaa Fatel le 23 juin tax nga fogon ni li du am ni la won ba soppi di dem ñu xaar ku ñu soppi système jeunesse bi for musique fait ci ba romb gox bi système dalay diñu gëlemal suñu kom kom di ci dem wax ma luñu def ci mbey mi tous ces hommes cultivés ñi dess ci kasso bi xexaluñ sen bop bu yemon ci dew ak dundu ba tay duñ xex ak sen ngor lu way di def bëss dina wad sa kaw lu way di def bëss dina wad sa kaw right